Il faut ñu reculer ah. Reculer leen tuuti. On va commencer avec le premier. Mais ni ngeen positionné, ça va pas. Hein? C'est bon. Est-ce que vous reculer tout de suite? Papa, vous pouvez reculer tout de suite. Donc, voilà. Aujourd'hui, le collectif... Vous vous présentez d'abord. Moi, c'est Ngouda Sall, habitant des Parcelles Assainies de Keur Massar. Nous avions décidé dans le cadre du découpage administratif de la région de Dakar. Dans la commune de Keur Massar, l'État a proposé la création de 2 communes, à savoir la commune de Aïnou Mady et la commune de Keur Massar. Keur Massar faisant 25 km², nous réclamons la création d'une 3e commune, la commune qui regroupe les localités de Boune, village traditionnel, pour avoir une 3e commune. On peut l'avoir, l'autre commune sera la commune de Aïnou Mady et la commune de Keur Massar village pour aujourd'hui achever ce qu'on appelle le nouveau découpage de la région de Dakar. Parce qu'aujourd'hui, notre localité fait 25 km². Le département de Guédiawaye fait 12 km² et a 5 communes. Donc il est normal qui a une vitalité économique qui aujourd'hui polarise beaucoup de zones puisse se retrouver avec 3 communes. Nous ne demandons pas la création de communes non viables, non porteurs de développement. Nous voulons seulement la création d'une commune de Boune parce que Boune est un village historique et nous des Parcelles Assainies, les populations de Darou Missat, nous acceptons que cette 3e commune porte le nom de la commune de Boune. Actuellement, Boune, aujourd'hui, moi j'ai été élu au même titre que notre doyen Beika. Depuis 1996, la création de la commune de Boune. Aujourd'hui, regardez, qu'est-ce que la commune de Keur Massar a fait à Boune? À part le poste de santé, à part le centre secondaire d'état civil, absolument rien du tout pour une commune qui a 1 milliard d'investissements. Rien n'a été fait à Boune. C'est pourquoi aujourd'hui, nous demandons la création de ce 3e pôle, la création de cette nouvelle commune pour aujourd'hui développer notre localité avec la bénédiction de nos doyens. Aujourd'hui, j'ai l'habitude de donner l'exemple quand vous allez à la ville de Dakar. La commune de Dakar est découpée en 19 communes. Il y a les SICAP. Dans les SICAP, nous avons 3 communes. Nous avons la commune de Mermoz Sacré-Cœur, nous avons la commune de Dieuppeul-Derklé et nous avons la commune de Sicap Liberté. Et toutes ces communes, depuis leur création en 1996, arrivent à avoir un budget, arrivent à faire de l'investissement. Donc nous, Keur Massar, avec tout ce que nous avons, regardez le parcours que nous avons fait. Nous n'avons pas un désert à Keur Massar, nous n'avons que des zones habitées. Nous aurons une commune viable et nous aurons un budget pour développer notre localité. Aujourd'hui, nous avons une proposition très concrète.
Notre mémorandum va être finalisé. Nous allons déposer donc ce document au niveau des autorités. Ce combat-là n'est pas politique, c'est un combat citoyen, c'est un combat des habitants de ces localités et nous avons une proposition complète pour l'ensemble des découpages. Un découpage cohérent aujourd'hui qui permet à Aïnoumady d'avoir une grande commune, à Keur Massar village d'avoir une grande commune et à Boun, Parcelles Assainies, Darou Moukhty d'avoir une grande commune viable, porteur de développement. Waaw Diassé. Après pas bi ñëw. non xaaral kaay ñëwal taxaw nii kaay taxaw nii rek waaw non nee voilà ñëwal ne c'est bon taxawal den rek maa ngi tudd Babacar Diassé nekk coordinateur bu collectif bi réclamé commune de Boune li ñu fi dajale tey mbooloo mi ngeen ay responsable lañ ñi yor parti politique ñi yor fédération ñi yor mouvement ñu dëkk Boune Parcelles Assainies ak Darou Moukhty àndandoo boole suñu doole ngir xeex ndax dañoo dégg am na benn découpage bu nekk en cours te découpage bi dafa léser Boune mënuñoo comprendre Boune nekk le 4e village traditionnel lébu de la région de Cap-Vert créé depuis vers 1700 aujourd'hui à Dakar tous les foyers lébu muy Yoff Cambérène Médina Thiaroye Malika Mbao tous ces villages là aujourd'hui nekk nañ commune kon jot na tey Boune nekk commune moo tax ñun collectif bi ñu jug boole suñu doole ak Darou Moukhty ak Parcelles Assainies ngir wax président ne ko Boune jot na mu am commune am ndax moo ñu ko digoon ñëwoon na fii ci élection présidentielle 2019 ne su ma falaa jox Boune commune ku ne ñu ngi koy fàttali waxam jooju nañ jox Boune seen commune parce que mën na nekk aujourd'hui Keur Massar ni ñu ko waxee ci français c'est 25 kilomètres carrés ñu xaaj ko ñaari commune bii di Keur Massar mën nañ ko xaajaat su ko defee ñu jël Parcelles Assainies yi jël Darou Moukhty jël Boune jël turu commune tuddee ko Boune ngir jëlee ko parce que dafay yàgg village traditionnel la te loolu la ñuy xeex tey di ko yaakaar ci président Macky Sall. man nii mun naa ko firnde conseil municipal la en 2009 nekkal encore conseil municipal amul benn équipe bi fi nekk def dara Boune amul luñ fi am mooy benn poste de santé ak benn état ak te boobu sax da ko fa fekk loolu moo fi am ak benn centre secondaire boo xam pareegul sax donc ñi fi nekk defuñ dara pour Boune loolu moo tax ñu war a jox Boune gëdd jox ko commune ngir Boune mën a liggéey goxam ak ñu ko wër parce que bu dee Keur Massar dong Boune du mbësal liggéeyu il faut que Boune ñu jox ko dooleem jox ko pouvoir am ndax Boune mën a liggéey pour mu dem ci kanam Keur Massar li mu yor attanu ko nañ dagg Boune ak parce que Darou Moukhty ngir ñu mën a liggéey localité bi te mën naa nekk mën nañ ko nekk. bi ma ci teg mooy Boune dañ ko dogatee am na juróomi quartier yoo ñu ngi yëmbal sud ñetti yëmbal nekk yëmbal nord loolu dafa war a ñëw ci Boune bis bu ñëwee ak li ko wër mu nekk commune boo xam ne commune bu baax la boo xamante ni mën a dugg marché Sëñ Fallou bii xool leen c'est à 200 mètres de Boune te yëmbal na ñoo koy recouvrer marché samedi bii yëmbal na ñoo koy jël xoolal centre commercial Bara Gaye tabax lépp ci territoire Boune la nañ delloo Boune li mu moom buñ ko defee Boune dana mën a dund dana commune boo xamante ni dana mën a am yaakaar ñun loolu la ñuy laaj te incha allah nañ président Macky Sall ne nañ ko defal ndax doomu Boune loolu lañ soxla. Depuis 2012 on a saisi toutes les autorités gouverneur yëg na ko ministre Aly Ngouille Ndiaye yëg na ko même le grand seigneur de Dakar wax nañ ko Omar Gueye yëg na ko président Macky Sall il est informé de la commune donc ñëpp yëg nañ suñu li ñuy jooy nañu jox suñu commune parce que loolu ñu koy xaar ci ñoom. Oui. c'est bon. lii moo ma intéressé ñoo ngi nuyu ñëpp surtout saas yi nekk Boune di yëkkati kaddu yoo xam ne nii maa ngi tudd Mbayka jiite ma bokk ci notable yi rek ma représenté notable yi Boune li ma bëgg a wax mooy
kàddu yi du bari mais dafa amal solo waa Boune lool parce que Macky Sall ba mu ñëwee ba mu jógee tax ànd contre Abdoulaye Wade ba bésu tey saa yu soxlaa Boune jox na ko majorité ni mu ko bëggee woon Boune nag dañu amoon seen soxla moo taxoon ñu ànd ak moom te moom diggoon nañu kon ma bëgg mu honoré parole am beneen bi ci des mooy am na loo xam ne Boune dafa am benn injustice bu ñu ko teg ndax village traditionnel la ñu érigé village traditionnel yëpp ay commune te bàyyi Boune xotti wormaam xotti ko ñetti morceau ñu fa benn morceau bi ko parce que yëmbal man woon ñaari commune ñu fa benn morceau bi yëpp jox ko yëmbal sud nekk matalal am nga commune matalal benn morceau bi ñu jox ko yëmbal nord nekk matalal bi ci des ñu yóbbu Kër Massar te Boune moo mag yëmbal moo mag Kër Massar ba pare Boune am na population boo xam ne nii kenn ci ñoo ëppale ko au contraire mën na ëpp population parce que waxuma centre ñetti centre de vote yi fi nekk mais centre de vote bi nekk ci biir Boune rek y a 12000 inscrits 12000 yooyu kese su wootee Kër Massar Kër Massar gagné Kër Massar dañ daan ko Kër Massar dañ koy gagné mu ñëw Boune waa Boune gagné mu falu léegi nag loolu dafa jeex Macky Sall na xam ne falaloon nañ ko mais suñu soxla lañ faral su bëggee nu àndaat ak moom na mu bëggee woon na fexe ba Boune ñu jox ñu séntu suñu commune te am nañu suñuy nawle ñu àndal ndax Kër Massar Parcelles a ngi fi Kër Massar Darou Missirah a ngi fi ñu ànd ak Boune bu ko defee commune bu viable la te itam ñu ngi réclamer li nga xam ne juróom-ñeenti quartier yi ñu dagg ci Boune jox ko commune yi nañu nu dagg jox ñu si juróom-ñeenti quartier ni ñu ko bëggee woon wala su fekkee mënul nekk ñu wàññi leen ñaari quartier jox leen wala bokk ñetti quartier li ci delloo ni si Boune ndax mënatu wala am Macky Sall ñun jeexal na nag moom suñu yoon ci loolu nag man maa ko wax en tant que notable salaamaaleykum wa rahmatulah Boune maa ngi ñëw ma ne Boune da ngay xool village bu toll ni Boune population bu toll ni Boune benn ñaari infrastructure la fi état bi def muy poste de santé bi ak benn école primaire kese leneen lu ci des waa Boune yee ñooy dafa taxale di defal seen bopp ay école privée di defal seen bopp ay poste de santé ba privé ak ay case de santé loolu moo fi am loolu dafa war a jeex te Boune ni ko waa ji waxee Boune am na population boo xam ne nii bu ñu joxoon bu ñu boolewoon Parcelles Assainies dina nekk commune bu viable te mën nañ ko les moyens sax on le cherche les moyens dañ koy créer ñu non pas am espace pour créer des infrastructures. ñun les moyens dañ koy créer ñu on am nañu possibilité ñu créer ay moyens nañ ñu ériger commune loolu lañ bëgg soxlawul la leen non français waaw Abdou Kaay Abdourahmane Kaay Abdou Kaay dañuy def reportage dañuy def reportage au nom des notables. waaw ci saa si la bokk ma jël non en français Kaay non chargé nag man Vous voulez qu'on érige Boune en commune, pourquoi? Pas beaucoup de raisons. Non, dans quel cas Voilà. Je salue d'abord l'assistance. Je ne ferai que confirmer ce que mes prédécesseurs ont déjà dit. Boune réclame sa commune. Boune est un village traditionnel créé depuis 1774 du moins. Il fait partie des 4 villages fondateurs de la région de Dakar. Donc c'est inexplicable que Boune ne soit pas érigé en commune. Ce que nous réclamons, ce que nous voulons est que Boune village, avec les Parcelles Assainies et Darou Missirah, unis ensemble, soit érigé en commune. C'est ce que nous demandons à l'État. Nous manquons de tout. L'État n'a absolument rien investi dans cette localité. Absolument rien du tout. Ce que nous avons, c'est grâce à la détermination des populations, ce qui nous a permis d'avoir ces infrastructures que nous avons aujourd'hui. Et nous demandons au président Macky Sall, parce que lorsqu'il faisait sa visite de campagne électorale, il avait promis d'ériger le village de Boune en commune. Nous lui rappelons cette promesse, que cette promesse soit tenue. Boune, Parcelles Assainies, Darou Missirah sont unis. Ensemble, nous voulons la commune de Boune. Je vous remercie. Voilà.